asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di wax ne képp koo xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala dafa dogal mu doon ku néew kàttan kuy gaaw a yëg boppam koo xam ne na mu war a dëgëre dëgg-dëgg dafa des andil nañu leen garab gu am solo mu tudd garabu kër gi nag li muy faj mooy góor goo xam ne yàlla dafa dogal mu néew kàttan wala koo xam ne day gaaw a yëg boppam koo xamante ni na mu war a dëgëre dëgg-dëgg dafa des li ci gën a am solo tamit mooy day faj définitivement te baax na lool ci li nga xam ne mooy ndoxum siti ak la nga xam ne itam mooy hémorroïde naka noonu itam garab gi day dindi seere loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne ñenn ci utilisateurs yi ñoo dem ba seetlu ne day dindi seere ba nga xam ne fekkoon na ko ci ñoom mu nekk garab goo xam ne ñu ngi ko liggéeyee anam gu sell suñu gàncax gi meññet bi nga xam ne moom la ñu suñu borom tabaaraka wa taala sàkkal boole kook alxuraanul karim mu doon loo xam ne day faj définitivement amul benn conséquence amul benn effet secondaire traitement complet bi boo ko jëlee incha allahu taala day faj définitivement képp koo xam ne yittewoo na ko nañu woo ci 77 335 14 14 livraison à domicile gratuite incha allah garabu kër gi day faj définitivement néew kàttan gaaw a daanu ñàkk dëgër jërë ngeen jëf.